xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD jàppante bi nga xam ne moom mooy jàll ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko tàmbali na di jur ay jàppante yi nga xam ne day jaar ci diggante ñu bokk ci gouvernement bi te ñenn ñi daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ñeneen ñi daal di féetewoo ci coalition Diomaye président lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Moustapha Ndiégue Sarré di ministre de la fonction publique bokk ci leaderu parti bi di Pastef ginnaaw ba mu jëlee ndogal daal di dàq ki ñu dippee Mouhamed Mbow daal di nekk akub chef de bureau de suivi secrétaire général et conseiller technique te mu daal di féetewoo ci coalition bi ñu dippee Diomaye président kookee dafa daal di fësal kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne lu sabab kii di Moustapha Ndiégue Sarré daal di koy dàq lenn rek la te moom mooy ay publication Facebook yi nga xam ne da koo amaloon di daan ŋàññi waa parti bi di Pastef moom moo ko daal di sabab si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Mouhamed Mbow ne lu sabab kii di Moustapha Ndiégue Sarré di supérieur am di ministre di fonction publique daal di koy dàq ne bàyyeekowul ci taxawaayam jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dénkoon ne lépp luñ ko dénkoon da ko doon jaarale yoon te ne li ni mel tabuwul benn yoon kii di Moustapha Ndiégue Sarré daal di koy dàq nee nag kii di Moustapha Ndiégue Sarré ñaari mbir moom moo sabab mu daal di koy dàq te ne mbir yooyu yëpp ay publication Facebook la ne bu si njëkk dafa daal di amal aku publication Facebook di remercier kii di Mimi Touré jëmale ko ci benn discours bi nga xam ne da koo teniroon en anglais ne tamit beneen publication bi dafa yëkkati woon ay ŋàññ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne kookee moom moo waxoon que ne aku fonctionnaire buy maye xaalis kooku jubul te ne moom gis nañ ko mu daal di maye akub xaalis bu takku ci benn localité ci réewu Sénégal ci ay feet yi ñu fa daan amal ne li ni mel nag moom moo sabab kii di Moustapha Ndiégue Sarré mi nga xam ne moom mooy ministère tutelam daal di koy dàq nee nag kookee di Moustapha Ndiégue Sarré dàq boobee mu daal di jël daal di koy amal ci jëmmam tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon ndax ne ay conviction politique am moom moo sabab kookee di Moustapha Ndiégue Sarré daal di jël ndogal daal di koy dàqalu te ne droit politique ak droit syndical ne li ni mel yoonu réewu Sénégal moom moo ci daal di aar képp ki nga xam ne da koo daal di amal ne lu leer ba am moom mooy que ne fépp foo mën di liggéeyee mën nga faa am sa gis-gis jëmale ko ci syndicat mën ngaa daal di am sa gis-gis jëmale ko ci politique te ne li ni mel warta nekk aku ci mbir bi nga xam ne war nañ cee daal di sukkandiku daal di lay dàq donc ne kii di Moustapha Ndiégue Sarré da koo daal di tooñ jaay ko doole da koo tooñ ndax lu mu daal di bokk ci coalition bi ñu dippee Diomaye président te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di jël ndogal daal di koy licencier te tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.